أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي نوغي لين دي نوي دي لين زيارة di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen bokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu qaal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا وأشار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما رواه البخاري سهل بن سعد يلنا يلدلك نرم نينا ينتبي صلى الله عليه وسلم نينا أنا من وكافل اليتيم أك أجيار أبجرم في الجنة الجنة هكذا نكني وي نانغي دمي نكي ني وأثار تمجني بالشبابة كبارا مصنكاي والوسطى أك بارا مدقتوا أفرج تمصر لبينهما سين ديغنت ñoom ñaar bokk ji yar ko xamne dafa neew doole niki yar ab jirim amna solo ba yonante bi wax na ne koo xam ne daf koy def nga xam ne ab jirim dana taxaw ci ay mbiram taxaw ko mu du am lenn ci jafe-jafe yonante bi nee na moom nooy dëkk ci aljana te dëkkaale gi dañuy jege niki baaraamu sànnikaay ak baaraamu diggut ni ñuy jege nga xam ne ñoo dend te ci guddaay susante wuñ lu bari noone ñu mel yonent bi nee na képp koo xam ne yaa ngi yar ab jirim di ko taxaw noone nga ni demee dende ko ci aljana kon taxawu jirim lu am solo la yàlla na Yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al-islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh